Salam alaikum sama gars, j'espère que vous allez bien. Diabète bangi toj réew mi téeméeri nit ñoo gis ñu feebar ba ñu dagg seeni cër 70% yi diabète la. ay waay docteur yi nee nañ ngeen wàññi suukar bu bari bi tey def tàggat yaram tuuti. diabète bangi rayé de coupure courant yi daa mel ni daa dellu si waat. waaw wallaay musiba naaru laay foofu ca ministère des sports de Lat Diop ay paa yu bari yoroon ay ndombol tànk jële na ko ci ñoom jox ko ay ndaw. Sénat moom dañuy jël ko à la traité remplacer ko à la traité loolooy musiba bi. 22 procureur dem seeti Aïssata Tall Sall ñu waxtaane réew mi njort. Sénat bu weesoo loolu moom ñu bari ci réew mi seetlu nañ ni poste stratégique yëpp daal dafa tàmbalee changé. Malick Gakou daal ne réew mi amul ku ma ko gën a yeyoo. Khalifa Sall te naan xale yi xam naa li tax ñuy dem te am naa saafara si. Pape Djibril Fall ngay wax li tax mu bëgg a nekk président. Anta Babacar Ngom ngay battre campagne. Bonne journée à tout le monde. Yal na yàlla def jàmm.